الحمد لله الذي خلق فصوى والذي قدر فهدى والذي خلق الزوجين الذكر والأنثى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أحسن الناس خلقا وأكرمهم عشرة وأعظمهم مودة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأخيار ومن سلك طريقهم إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون صح عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت ومن لغى فلا جمعة له رواه البخاري ومسلم وصارت ظهرا لحديث أحمد ومن قال سه فقد تكلم ومن تكلم فلا جمعة له أنصتوا يرحمكم الله أنصتوا يغفر لي ولكم الله وبعد أيها الناس اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه واعلموا أن الأسرة أساس المجتمع بل هي مجتمع صغير منها تتكون الأمة وعليها تقيم عمادها وتوطد أركانها وبصلاح الأسرة تصلح الأمة وترقى إلى المجد وتنال مأتوما من غايات كريمة وتقدم منشود وإذا فسدت الأسرة كانت سببا في انحدار الأمة إلى التأخر والشقاء والأفراد العاملون بخير الأمة ورقيها هل كانوا إلا ثمرات طيبة للأسرة التي تقوم الحياة فيها على الخلق والدين وحسن المعاملة بين رب الأسرة وشريكته والعناصر الهدامة في الأمة التي تشع الفساد وتحارب القيم وتعبث بالمصالح هل كانت إلا وليدة الأسرة التعسة التي ضعف فيها الإحساس بالمسؤولية وقوام الأسرة رجل وامرأة جعل الإسلام علاقة الزوجية بينهما أكرم علاقات الإنسانية وأسماها مكجر يتدي نيغي تود ماغو يالا تبارك وتعالى دي تروخلو سي كانامم ديكو سابال اندك ديكو سانت نيغي سانت يالا سبحانه وتعالى بيغا خامني مو بيند دوما ادمو ييب يمال لين دوغال ييب يونودي جار با تاغاتالين سين دوند دوغال سين ديغنتي ييب سي ديغنتي نياري واي دنتانتي غور اك جيجين wax ci alquran ni bokku na ci ay kimanam mu sakal len ay nit na yeen def ñu sen ay soxna ngir ngeen sakku jégalen min len mu jaarale ci digënte yi bu mu tofel ak yermane ne di doona sekk ci ku am xel nga xamni li yalla kot moko mon subhanahu wa ta'ala sosal dogal ci bir doomu adamay ñoo ngi feddel sun pass pass ci mom di sédé di gëm di deggal ni amul ben bour bu yeyo jaamu ga di jariñ ñak jaamu go di lore kudul yalla subhanahu wa ta'ala bi nga xamni kenn bokalewul ak mom daram ci ngurum bu selli ci ñongi seedi di gem di deggal ni sangu bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di ndawal yalla bi nga xamni yalla moko jissal mo upp ñepp jikko ju rafet ñu roy ci mom mo gëna tedd ñepp ci nuy jëfrantem ak ay soxnam ak yërmale digëntem ak njabotam yenn yalla sax ci julli ci mom julli gu ëmbali njabotam gu selli gi ak sahaba yu teddi ak tabi'ina yi ba ila yawmiddin yenn yalla bo lañu ci su lolu weye mbokk yu teddi ñoo ngi len di yeesalat dinkana yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mu aju ci teggini juma wax ni kep ko xamni waxtu wi yilman di khutba wax nga ci sa mbokk nopil feñal nga ñak teggin ci hadara yalla ne le bir su boba ni amulo juma waxtu wo ñibé sa kër da nga fay tisbar
mu tek ci yinn kep ko xamni waxtu wi yiliman di khutba wax nga sa mbok chut ya ki wax nopil yena mbok atté su boba yit na la birni am wo juma waxtu wo ñibé sa kër da nga fay tisbar murid denkara yo xamni ku ci ne war na samonté ak mom ngir señ yaakar yirmane ak ngeenel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallah mbok yu tedd yi ñu ngi ñewat bis bi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutba tay mi ngi jëm ci huququz zawjayn ahaduhuma ala al-akhar aq yi nga xamni doxna digënt ñaar way dencënti lan moy aq jëkkeer ci jabaram ak lan moy aq jabar ci jëkkeeram mbok yu teddi ñu ngi denk suñu bop te di leen denk ragal yalla bo xante sak ngeerum te ñu xamni fami al-usra datt bi mi aju ci ñaar way dencënti ak seen njabot usra moy dattu société bi sangene moy société bu ndaw bi ci lañu defare nation bi moy pikki yité tabarakallah xet bi su société baxé kër gi bax société bax nation bi bax su kër gi baxulé société bi du bax dara dootul bax kon famuy bu bax ci lañu yaakaré nation bu tedd nation bu développé ci ay nit ñu am qualité bu luñu bëgg jot ñu jokk su fekke famuy baxul jëkër ak jabar lolu djubu wuñu teggu wuñu ci siratal mustaqim dafa don sabab ci mab nation bi mab xet bi delo ko gannaaw ak toskare ben yi ñu di gis ñu di liggey ci luy jëmele xet kanam luy jëmele rew kanam nekk ñu luddul i neñ ñu teefu famuy bu baax wayu jur jëkër jabar yo xamni teggu nañu siratal mustaqim and ak jikko yu tedd yu teggu ci diine teggu ci xam xam teggu ci jëfrante digënté jëkkeer ak jabar ak njabot ci ben yi nga xamni ñuy mab xet bi ñuy dawel nation bi luñu liggéey lu bax ñu yaq ko ñoñu duñu lañ luddul njabot yo xamni ñu ngi joggé ci ñaar wayur yu lot ci teggu ci siratal mustaqim amuñu jikko amuñu diine amuñu ngor xamuñu responsabilité bi len wax seen digënté ak seen njabot xalé yi suñu jimmé gisuñu lu dul bon ñu yaqatu xet lañ mbokk yu teddi l'islam def na jëkkeer ak jabar ci digënté bo xamni moy digënté yalla gëna téral ci digënté nit ak morom nitam l'islam itté wo lool mbiru sey mbiru njabot tek ay règle ay tekte yo xamni jëkkeer ak jabar suñu ci jaaré insha Allah ta'ala dinañu firo ni ko yalla bëggé wa qad ja'ala Allahu rajula qiwaman 'ala al-usrati ay ra'isan wa ri'asatuhu laysa lil-isti'bad wa at-taskhir inma hiya ri'asatu israf wa ri'aya a'taha Allahu rajul bi hukm tawkid takwinihi at-tabi'i wa hukm kadhihi wa 'amalihi fi tahsil ar-rizq qala ta'ala الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وما انفقوا من اموالهم صدق الله العظيم يالا دفنا جكر مودي كينو بمعنى مودي كليفه نيتو كير جكر مو نيتو كير اك نو منتي مل اك لو منتي ام جكر مو نيتو كير لي يالا مكو تراسي دوما ادمه تراسي وكو سخنا سي نو منتي مل ak lu mën ci am ci daraja ak wërseuk nekkal tuddul jabar wante bu tuddu kilifa borom kër gi neena kilifteef yalla jox jëkkeer nak tekki wul kilifteef jur jabar jox def ko jam dedet jabar du kuñu def jam du kuñu xép neena ri'asatu israfin wa ri'aya neena kilifteef bu yalla téralé goor la ngir mu samu soxna si wattu ko protéger ko sutural ko yalla jox goor bobu teranga ngir ni yalla dindé goor dindé wu ko jigen sox kay yit ngir mu dem sakku ji tabarakallah indi wursak sang soxna si dundal ko dekkal ko motax yalla ni ci alquran yeen goor ni yeen di kilifa jigen ni ndax ngeenel lu yalla jox goor ci kaw bind bi yalla bind goor bindé wu ko jigen
tay yeen la yalla jox ndigelu ngeen sakku ji indi ci bir keur yi tay nak aduna doxna be goor ak jigen ma sha Allah ku ci taxwayam baxna jigen mi ngi liggey di dan dolen di ñak di indi di sutural borum keureum wante teewulit mu tuddu jabar rek yalla di islam xebul jigen teggu ko ci gannaaw doyelaluko waqad awsal islam ar-rajul ان يكون مع زوجته حسن العشره طيب الخلق كريم المعامله فان المراه انسان لها راي وعقل وكيان الاسلام دا فا دنك غور مو اندك سخنام تا اندين يي گنا رافيت دوند نيت كو ييو اك خول مو دال اك خيل مو دال اندك جفلنت يو تيد نينا جيجين نيت لا دي بو يالا جوخ گيس گيس جوخ كا خيل جوخ كا پخي ku yalla jox gis gis jox la xel ak pexé so andé ak mom war nga di diso ak mom warulo ko xép warulo ko doy dal ngén andando teug nan ngén di taxaw doxali bir kër gi ak yar njabor gi ci dundul bu neex alquran indi nako wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa asa an tukrihu shay'an wa yaj'al Allah fihi khayran katira sadaqa Allah al'azim sama borom né ne ngeen and ak soxna yi ci dundin bu rafet dafa laaj orma dafa laaj yeg yeg dafa laaj yar dafa laaj teranga dafa laaj samonté jox nit girdam ak akam neen su amé doyedi yimu feñal sax bu mu tax nga xeb ka yeb ka ca neen lele nit feñal doyedi fek yalla dafa la ci mom yiw yu bare bare wa husnul ishra yaqtadi adam ihanatiha wa idaiha dekk no bu rafet digënd jëkëra jabar da fa laaj doko xeb doko toroxal doko gëdd doko sanni ci gannaaw doylo xelamit ndax ko andal te doylo wax xelam doylo wax xam xamam xeb nga ko jigeen yi nañ leen di deglu bayi leen di leen bayi xel tabarakallah di set la ci rafet ñu di ko jëfé am na ñariñ sallallahu alayhi wasallam de nekkon na qudwatan musla gën ji royu kay ci ni mu ñun teyi yi soxnam وخنا سي بوبم حديث ني خيركم خيركم لاهله وانا خيركم لاهلي صلى الله عليه وسلم ني گنتي يين موي كي گنتي ني مو تيي سخرام اك نياباتم نينا محمد صلى الله عليه وسلم نك نينا مو گن نيب ني مو تيي نياباط دل وخني ما اكرم النساء الا كريم ولا اهانهن الا لئيم نينا كو تيد رك موي تيرو جيجين نينا كو بون رك موي توخو جيجين والعياذ بالله دول لي وخشي اي سنتانم صلى الله عليه وسلم woleni sey bu rafet tey soxna sey bu rafet mandar ga iman la waxna ci hadith bu tirmizi solo akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi neni ñi gën mat li iman moy ñi gën rafet ni ñoy jëfënte ak seen soxna bu nopp am ñewent ak yërmëna ci ñoom wa akhir ma wassa bihi nabi sallallahu alayhi wasallam thalathun kan yatakallamu bihinna مودي سخناي جيجيني اك نين دي ليغييال لا تكلفهم ولا يثقون بولن لن تك لونو اتانو بولن لن تك لونو اتانو تي ليغيي اك تي واخ اك ديفرنتي يو نياو نان الله الله رغال لن يالا سي جيجيني رغال لن يالا سي جيجيني يالا مودن لن دينك نين جيل لن تي فرت يالا اك سنن سي محمد صلى الله عليه وسلم نغال لا واي رغال لن يالا سي جيجيني رواه النسائي وابن ماجه kon jigen so nekke ak mom su feñele doyedi ak ñak mat bu mu tax nga xeb ko bu mu tax nga toroxol ko bu mu tax nga sanni ko sallallahu alayhi wasallam ne la yafruku ay la yabghud mu'minan mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar ne ko gëm yalla du bañ ko gëm yalla jëkër du bañ jabaram jabar du bañ jëkërem ñoy ñaar war ñu nekk non dikra jabar suñu nekké non su sirb yaquna wala yaz billah neena su amé ay doyedi nang ko ko muñal da am fenen fu da ka naw da ka fa soxla kama anna min haqqiha alayhi an yuhafiz ala sum'atiha wa karamatiha wa an yuqira laha asbab al-isma wa al-sharaf niki non yi soxna si bokra ci ay akam digeunte nak borom kërëm mu sam ngorom sam terangam sam bopam sama lepp ñu jur ci mom nawel ak fonkel te moy nangu jigen bi mën jëkërem deug mu ci gëna nangu
waxuma nagu ñu tagaloo attanu de mooy nangu tegu ci kilifteefu tabarakallahu ni yàlla santaane sëy wa kathirun min annas yatruku alhabla ala alghaib li zawjatihi tuhalitu man tasha wa tahlu biman tuhibu wala xalo bil ajnabi sawaun kana sadiqan aw jaran aw qariban aw zamiran fi lamal rubama tufdi ila ma la yuxmad aw tusiu suma wa tulawisu sharaf mbokk yi teddi baree si nit ñi ñoo xam ne tey dañu bàyyi seen jabar mel na ko amatuñu kilifa jigéen ñu bare amuñu kilifa dañoo jóg dem duñu tàggoo dem fu leen neex dugg fu leen neex duñu tàggoo dañ fay gis lu baax te nga bàyyi sa jabar mu nekk ci lu ko neex di ànd ak ku ko neex moo xam xarit la moo xam mbokk la moo xam dëkkandoo la moo xam yeneen mbokk liggéeyukaay bureau yooyu wóorul yàlla dafa fiir ci jaamam fiirange mi ngi tàmbalee ci yàlla subhanahu wa taala ku ñu dénk soxna ngir yu góor war nga ci fiir doo ko bàyyi muri wét ak ku ko neex moo xam sa rakk la wala sa nag la moo xam sa dëkkandoo la moo xam sa xarit la moo xam ku mu liggéey la salaa alayhi wa sallam ne ma xala rajulun bi imraatin illa kaana faafihuma cheytaan nee na góor ak jigéen duñu wéet ndaree bu tee seytaan ñëw ñetteel leen kon nag soxna yi nañu xam dañu nekk ci buum ku cee jóg nga di tàggoo foo jëm sa borom kër xam ko insha allahu taala ngir mu sàmm la sa ngor sàmm la sa teranga mucc la it ci bépp tuuma kama ann alii an yusilaha ila alxayri wa yuawidaha asaalix min al amali wal aqwaal sala alayhi wa sallam dénk na it borom kër yi nga ommat soxna ci yoonu yiw yokk jàng diineem yokk jàng alquranam yokk jàng fiqam ak di jëfe santaane yàlla yi kemtalaayu kàttanam ndax ëllëg danañu la ko amaam allah insha allahu taala kenn ku ci nekk bis pencement danañu la teg ni la sa diggante ak sa soxna sa diggante ak sa borom kër ndax àq yàlla tegoon ndax jëfe nga ko yàn nañ yàlla may su boobaa ñu am lay insha allahu taala jéngal ñu siraat al mustaqim ak dunnal sunna sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الأعلام الذين صدقوا مع الله فصدق الله معهم وغفر لهم وآتاهم من لدنه أجرا عظيما أما بعد قال تعالى والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون والتقوى أن تحفظ نفسك من أهوال اليوم الآخر بتقديم عمل نافع فإنك مجزي بما تعمل قال تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله بكي تديه نجد تدمغ يا تبارك تعالى toxul si kanam sàbbaal ko sant ko julli si gën ji mbindeef salallahu alayhi wa sallam julli gu du dog du doggi ëmbaale njabootam gu sell gi ak saxaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ila yowmi diin yàn nañu ci yàlla bokk boole gannaaw ci loolu ñoo ngi dénk suñu bopp te di leen dénku ragal yàlla yàlla wax na ci alquran ni gaay yi nga xam ni dañu nekk nitu dëgg fu ñu fekk dëgg dëggal ko ànd ca nee na ñooñu kott ñoo ragal yàlla ragal yàlla mbokk yi mooy nga fegal sa bopp tartaru bisu pénc ma noo koy fegale ci jiital ay jëf yu am njariñ jëf yu yàlla gërëm ndax kenn ku ci nekk danañu la fay sa la nga liggéey insha allahu taala yàlla nee na ci alquran tiit leen ragal leen bis boobu la nga xam da ngeen teew ci kanamam te kenn ku ne lu liggéeyam danañ la ko fay te malaaka yi duñu tooñ loo def rek la lay fay yàn nañu yàlla may lu mu gërëm li ñu koy may mooy tënku ci li yàlla wax ci alquran daf ñu sant ñu jub ñu juboo te di jubal daf ñu sant ñu di rafetal ak jokk mbokk tere nañu def lu bon tere nañu def lu ñaaw tere nañu bew képp koo xam ni sàmmoonte ne ak santaane yàlla yi insha allahu taala mu juróol la texe adduna ak alaxira ñoo ngi toroxlu ànd ak di ñaan yàn nañu yàlla bokk boole xool batu yërmande fi diini wa dunia wal axira
yalla nañu yalla boole jéggal suru mboole seen bakkar yu jëkk ak yu mujj yu feeñ ak yu laq yu ñu tey ak yu ñu tey jéggal ko bépp julit lu bakkar reuy reuy ak lu bakkar ñaaw ñaaw yalla nañu ko yalla bal bal ko bépp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doli jamm ci rew mi doli jamm ci rew julit yi way dawe yi ci bir suuf yalla yalla ëmb leen ci yërmandeem ëmb leen ci njéggalam te yalla ko yalla yaatal ba ëlëk ñun ñëpp suñu ñëwé xaj ci yërmale gogu ak njéggal gogu ci ma xam yërmaleem yalla yalla mussel ñu ci ayu djéggé dakhi doli jamm ci rew mi rawatene ci bir ndar insha Allah taala muccël muccël njabot gi bi hurmatul qur'anil karim Maulana Al Hadji Major Cissé radiyallahu anhu yalla yalla yok leeram ak ay serignum yalla ñu leen yalla fayal jazaal muhsinin njabot gi ko fi wootu ci doon ak talibé goor ak jigen yalla saxal seen djubo seen deppo seen jappante bu rafet bu ñu teyi ndono gi mu leen bayil teyi bu jur ngeerumal yalla yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين